ah da ngay wóor ba waxtu jii nii ñu lay yónni ay saaku ngooñ ñu kenn xamul quoi ah li man xalaatuma xaa yóbbu man kenn te fas yi wàcc nañ xamul ku ma ko mën a jàpp. boy boy. Mana? Boy na xam. yaa ngi am jàpp. waaw saaku bi nii laa bëggoon nga yóbbul ma ko rek si oto bu ñuul bu nekk si ginnaaw minicar bi ñaar laa rek. Contoh bu yambare gini. Doxal waaw. Ah, ya dis waay. Mais boy fa dëkk. Ya, man dëkk bu sori laa jóge. Ah bon? An sa papa? Waaw, mu dëkk ba. Sa yaay? Garaaw ma yaay man jirim laa. Kene? Ma yaay jirim laa. Mën nga bàyyi mu yóbbu ko rek ndax maa fay. Ya, bàyyi mu yóbbu ko rek. Boy bàyyi garaaw maa ko yóbbu. Asuna heli. Wali jali. Non boy demal. Demal. Garaaw demal. Boy bi sax mënuma kaa xool su ma koy xool sax sama xol day tooy mais réew mi xanaa amul ñi nga xamante ne war nañ mën a dimbali jëriñ ñi ak boy bi nu muy demee nii leer na ma ne sax amul lu muy ndogoo sama xol sax mayu ma jël saako bi la ko yem ñàkk a xam rek moo ma ko yóbbee Mama mau jasa bayar itu. adna nii la nekk daa war a jàppale sa morom aw ngoonee ma naan ndox nit ki soo ëppee doole nit ki su yorul nga dimbali ko lii mooy àdduna